combat Sa Thiès nag ak Zarko nekk na làmb joo xamante ne làmb ju doy waar la. waaw bëri na mystique bu bon. bëri na lépp. Zarko dafa nekk mbër boo xamante ne jamono ji fu mu ñëwee. dafay liggéey trop si ay tour ak côté jalan. moom Zarko. waaw. yaakaaratul doole si làmb yaakaaratul bëri si làmb mais gàllaaj da see bokk si lu mu yaakaar. jërëjëf sunu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers sunu différentes plateformes comme niñ ko baaxoo di leen ko defalee rek di leen toppal borom xam-xam yi ñi nga xamante ne bii dimbale jaamu yàlla yi rek ñoo leen tax a jóg. yaakaar naa jëmm ji ñu jàkkaarloo nekk na jëmm joo xam ne dootuñ ko présenté ci sunu plateforme yi muy Serigne Abdourahmane ci résultat yi am solo yi nga xamante ni mi ngi koy def à travers ñaan yàlla akum paj nekk fi nga xamante ni moom mooy yëmbal route de Boune pharmacie Avia 5 di taxaw nag li nga xamante ne bii moom mooy yittee jaamu yàlla yi en général. Serigne Abdourahmane combat bu mag diggante Zarko ak Sa Thiès war a am dimanche mu am ay yeneen combat yu ñu ci toftal Balla Gaye ak Siteu war nañ cee wax waaye bala moo xóotal waxtaane naa la bàyyi nga nuyoo ñu soog a dugg ci waxtaane. waaw asalaamaaleykum El Hadji Cissé ñu ngi lay siyaar di siyaar ñëpp ñi nga xamante ne dañuy suivre chaîne bi di siyaar tamit waa diaspora bi bu baax a baax di tuubalaat ñenn ñi nga xamante ne dañuy faral di woote duñ ñu jot te xam ne liggéey bi rek moo koy waral ndax dañuy bëgg kenn ku ñu xamante ne jox nañu liggéey wóoluñu ba jox ñu liggéey ñu def si te ba soxlaam faju may waral parfois duñu mën a tal téléphone yeeg yooyu appel yeeg yooyu mais di wax ni képp ki nga xamante ne woo nga ñu jotooñu soo ñu bàyyilee message incha allah rabbi whatsapp suñ ko gisee bu soobee yàlla dinañ la tontu. yenn saa yi nag mën na xaw a yàgg tuuti ndax duñu am temps téléphone à 100%. mais nag incha allah képp ka nga xamante ne yàlla dogal na pour ñu war a liggéey rek. bu soobee yàlla dinañ liggéey. te incha allah rabbi lépp loo xamante ne nit dig nañu ko wala nit wax nañu ko suñ ko mënee. dinañ ko wax suñ ko mënul tamit dinañ ko wax. ndax tamit ñun ay jaam rek lañ. mënuñu lépp te tamit am na lu ñu mën am na luñ tële. ndax yàlla peeg lépp te yàlla mën lépp. dëgg la waaw incha allah. voilà ci noonu la ñuy baalu àq ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan rek doon ñu topp ci tabaski bi nga xam ne ci lañ génnee ñoom ñëpp ñuy baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan yàlla ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri di jaay Seydina Mohamed. sëriñ bi suñu bëgg ñu commencé waxtaan yi mooy wàllum seet. ku ne xam na ne buntu ñaan yàlla mooy seet. sëriñ Abdourahmane ban façon seet lay seetee. waaw seet nag li ñu ciy def bari na. wax dëgg yàlla mais nag buñ si gën a favoriser suuf la ak seetu. ñoom ñaar lañ gën a favoriser listixaar nag am na ñu koy defal mais bëriwul. ndax naa listixaar moom wax dëgg yàlla par jour benn nit rek nga si mën a listixaaral. ndax jour moom mën a see listixaaral ñetti nit ndax listixaar foog nga tëdd nelaw. yàlla woon la si gént bi mooy lépp loo xamante ne yeneen bi dafa wax pour jullit di ko def. pour di tànnaloo yàlla. loolu nag soo koy def mënoo weesu nelaw foog nga tëdd. mun kaa def benn guddi nag mënoo see seetal ñetti nit. wala boog man mënuma ko. benn nit daal laay mën a seetal si kii bi si guddi gi. mais nag ñeneen ñu si des yëpp soo ñëwee toog wala nga bañ a ñëw toog suñ soxla sa tur ak sa tur yaay rek la ñuy soxla. seetal la incha allah rabbi si seetu wala si suuf. ndax nag lu yàlla wax ni mu ngi bind doomu aadama si suuf kon nag kooku luñ ko bindee soo ko siy seet yaakaaruma dara ump la quoi. dëgg la te moom si loolu la ñuy seet wax dëgg yàlla. sëriñ bi ñu ràññee la ci ginnaaw xale yi. mbër yi nga leen di jàppale lu bëree bëri ñu bëri ràññee sa jëmm ji ci arène nationale yaakaar naa boo ci ëppul ndam kenn ëppul la ca ndam nga war a am ay mbër yu bëri yoo xam ne da nga leen di gunge ñu dem arène nationale ñu am combat bu mag war a dox ci diggante Zarko ak Sa Thiès Zarko Sa Thiès naka nga gisee ñaari mbër yooyu. waaw El Hadji Cissé làmb de moom dafa xaw a doy waar moom wax dëgg yàlla làmb dafa nekk loo xamante ne ay mbiram du ëmb day jég saari wasin te dafa nekk loo xamante ne ni nit mënu la see wax dara ndax làmb kenn mënu kaa peeg. dëgg la ndax alal la boo xamante ne ni nit moomu ko souvent. ndax làmb daa xaw a doy waar ñun ñuy yóbbu mbër xam nañ ci dara. te yenn saa di nga yóbbu mbër téye sa victoire ba yaakaar ne sax yaa si ne. mais soo demee ba si digg géew ma fa ngay yàqu lay lépp. dëgg la mais nag ñun nag moom wax dëgg yàlla képp kuñ si mën a yóbbu. lu ñu xam lañ lay wax lu ñu mën lañ lay wax soo waree daanu dañ la koy wax soo waree daan dañ la koy wax. mais nag mënuñoo yóbbu ñëpp nag ñu daan. dëgg la dañuy yóbbu nit ñi ñuy daan dañ leen yóbbu tamit ñuy daanu. dëgg la mais nag wax dëgg yàlla suñu waxee dëgg rek. daan yee ëpp daanu yi. waaw loolu leer na waaw mais nag yàlla baax na. combat Sa Thiès nag ak Zarko nekk na làmb joo xamante ne làmb ju doy waar la. waaw bëri na coow de. torop
bëri na coow bëri na mystique bu bon. bëri na lépp te di wax Sa Thiès na gën a mi feewu gën a bàyyi xel yaramam bu baax a baax gën kaa suuraale ndax xam nga Zarko dafa nekk mbër boo xamante ne jamono ji fu mu ñëwee dafay liggéey trop si ay tour ak côté jalan moom Zarko waaw te nag instant bii nii mi toll nii yaakaaratul doole si làmb yaakaaratul bëri si làmb mais gàllaaj da see bokk si lu mu yaakaar te nag su la rayul ba nga dee du la daan moom Zarko waaw du la rayul ba nga dee du la daan du la daan Zarko mën na bëre nag mën na lépp mais sañ-sañu géew dafa xaw a dese tuuti moo tax nag jamono ji bu mu ñëwaatee ban làmb Zarko rek nga gis bu mu ñëwaatee léegi bu mu defee retour am mbër bu bëre xeex amul bëriwul de amul sax ndax lan dalay ray ba nga dee ba nga mel ni néew mu ñëw jàpp la patam patawee nga dem yoonam mais nag Sa Thiès mi moom yaakaar moom mu def ko loolu quoi ndax Sa Thiès maa ngi ko gis mi utiliser yoo xamante ne nii su ko bàyyiwul lamb bi mën a mat bañ a mat 3 minutes yu dëgër quoi waaw duñ si sori nag à 100% ndax ñaanaluñ si kenn dëgg la te tamit loo xamante ne moom luñ la dugalul wala luñ la invité wul soo fa demee kaas boo toj yaa fay koy fay mais ñuy wax ne Zarko dafa jekku mystiquement dafa pare gën a pare Sa Thiès mystiquement yow ànd nga ak ñooñu wala Zarko am na mystique mais jekkuwul Sa Thiès jekkuwul Sa Thiès jekku ko wax dëgg yàlla te na def attention bu baax a baax nag ndax ñu ngi koy wax yoo xamante ne ni su ñëwee bëriwaale ko dina am lu ko métti trop te suy ñibbi dañ koy fopp te Sa Thiès mën na kaa daan jël bu gën a ñaaw bu mu ko daanoon jël bu gën a ñaax kersa bu mu ko daanoon waaw ko baax mais nag nañ ñu bàyyi xel 4 appuis yi quoi arbitre yi nañ bàyyi xel 4 appuis yi quoi nañ bàyyi xel 4 appuis loolu dafa mel ni wax la de nañ ko bàyyi xel rek yàlla baax na aja sëñ Abdourahmane Cheikh bi ginnaaw bi ñu waxee ci combat ki nga xam ne moom mooy Zarko ak Sa Thiès bëgg naa ñu wax ci wàllu musluwaay jamono ji dafa nekk jamono ju lëj yàqante bi bëri lool sëñ Abdourahmane di def ay musluwaay yoo xamante ne bi képp ku jëflante ak moom am nga kaaraange ba faw waa xeetu musluwaay moom yuñ si yor bari na bariwut wax dëgg yàlla mais nag dafa am ñoo xamante ne ndax nit ku nekk dafa am fu sa doole di toll dëgg la mais nag muslu yàllaa ko njëkk a digle yonent bi digle ko am na nag yoo xamante ne tey jii nii par exemple yonent day faral di wax naan am na benn ñaan bu muy wax naan ku koy xëyee wax ñetti yoon wala benn yoon sax ba ngoon gi nit du la mënal dara mais bismillahi allazi la yaduru ma ismi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim mais nag loolu du ñëpp a koy mën te tamit wax kese daa doyul si muslu quoi ndax nag nit ñi ñu ngi bon xeetu bon goo xamante ne nii sartante corde bi bari na liggéeyante bi bari na te nit ñi lu si gën a bon léegi suñu mënul si yow dara dañ lay cat ba nga dee yaa ilaaha illallah te cat moom lu yenente bi doon wax rek si rayul see mal quoi te moom la yenente di wax naan cat sama xeet bi xaaj bi yëpp moom moo leen yóbbu biir bàmmeel da ngay gis ndaw boo xamante ne dafay nekk si yoon làmmiñ bi commencé ñëw ñu ay tolof commencé kaa dal dëgg la loolu lay war ne cat baaxul mais nag kaaraange dafa bokk si loo xamante ne ni nit dafa war a am à 100% surtout wàllu korte yi nga xamante ne gars yi léegi dañoo tàmbali commencé kaa jël à 100%. waaw bëri na de sànnante korte yi léegi ndax léegi damay faral di gis ay nit seen tànk yi di commencé néew yi jékki saay ba kenn du xam wala seen loxo yi gis nañ fi fan yi la passé rek Samba dañuy ànd ak Yoro dëgg la amoon nañ ñu ma fi doon wax ay waxam ak yooyu noonu mais wax dëgg yàlla jotuñoo liggéey nag mais genre boobu noonu korte yu ñu leen di sànni mooy tudd pide am na korte buy tudd pide loolu nag mbokk pël yi ñoo koy xam am na bambara nag benn korte bu muy wax afarati ki korte korte boobu moom mooy loolu bu jaru ñu di sori bu dangereux la waaw mais nag di leeral ne alxuraan andiwul li protéger korte quoi andi na nag lu koy dindi mais amul lu koy protéger amul lu koy protéger ba ku la ko sànni du la dal waaw mais nag soo amee gàllaaj korte soo amee gàllaaj dëgg su la fekkee si biir néeg lampe bi day yàqu wala nga gis benn seetu wala dara toj si néeg looloo lay war ne korte bi commencé naa dugg su fekkee nag commencé nga kii tuuti côté gàllaaj korte si douze la lay fekk borom gàllaaj dëgg korte du ko fekk si néeg du ko fekk muy dox di ko fekk tamit si biir néeg si daxay xaar ba mu dugg si douze moom mooy waral kooku day dem ginnaaw kër ba pare léegi na may ginnaawam dafay saf-sap mel ni comme da cee def kaani wala dara léegi na du comprendre léegi nag affaire bi dafay def benn picc bu ndaw léegi na mu commencé métti mais nag korte am na foo xamante ne su la fa yeggee muy korte dafay dem day jàpp sa poumon yi def ko comme genre boule lay am comme genre taab
dëgg te la loolu bis bu tojee day wàcc ci say tànk te bis bu wàccee sa tànk yi mooy xamal ni dee nga korte dootoo kenn mënatu kaa faj ci àdduna la ilaha illallah par force da ngay dee. mais kanaa protéger korte sëñ Abdourahmane am na loo xamante ne bi bu la ko joxee ku la sànni korte du la dal. korte mun na laa dal mais du yegg du la gaañ quoi comme su la waree def comme par exemple fer bu lay tëddal dootu la tëddal quoi mun na laa dal nag nga yëg ni sa bopp a ngi métti wala sa biir a ngi métti mais du yàgg waaw mais nag da ngay gis am na ñuy jël falaxi ak naasi di ko bind ku nekk 70 wala 77 di ko sangoo am na nag ñu si boole xeeru teen bu të mooy teen boo xamante ne dañ kaa gas te mënta am ndox ñu si boole 7 xeeram ak tamit 7 xalu safara am na tamit soo bëggee mu gën a am doole da nga ut tamit puso 66 ut tamit lamset 66 nga boole ko sangoog lépp lu mu fekk si sa yaram wàllum kortoog leneen ak leneen dina ko dindi ba mu set wicc mais nag nit moom mënut a assuré korte wala boog man korte yu ma xam nit mënu kaa assuré waaw mu daal mais mën nga am loo xam ne daal mën na bañ a def effet foog mu daal moom ànd ndax jamono jee passé rek amoon na kuñ ci daw weranteel si wàllu sëriñ ak yooyu seeli bi dina xam ma ne ko korte boog wala boog man yu ma xam suñ ko sàndee force day daal force mu ne ma day fekk mu neex yàlla ma ne ko loolu yoonu yàlla ne aussi dëgg la dafa am loo xamante ne yàlla da siy maandu te nit nag am na fay toll ak yàlla yéen ñaar ni ngeen di def kiif yàlla dafa am fu mu làkk nit bis boo fa jugee yàlla yoonam nekkatul si yow te nit ñi xaaj bi yëpp dañoo wan yàlla ginnaaw ba pare bëgg a wéeruwaat si yàlla dëgg la loolu mënut a nekk ni day mel ni nga nekk borom kër gi rek tere lii après di def loolu ñu la waaw jiitu loolu mënut a ne dëgg la Cheikh bi ginnaaw bu loolu bëgg naa ñu wax ci combat bu mag dox ci diggante Diop 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur seetaan nga ko barki dem mooy Njaay ñoom ñaar ñu def seen face to face Diop 2 Tapha Mbeur combat bi nu mu taxawee jamono ji combat Diop 2 Tapha Mbeur de moom nekk na combat boo xamante ne combat bu xaw a doy waar la si côté Diop 2 quoi xaw a doy waar la waaw xaw na doy waar tuuti si côté am nag bëgguñu see sori à 100% ndax ay dëkkandoo lañ suñ sañoon suñ yoroon ndam du dem bëri ji quoi ñun moom lañuy jox ndam bi mu toog këram dëgg la mais nag na gën a xoolaat daal ginnaaw gi te tamit na bàyyi xel ngembam waaw na bàyyi xel ngembam torop sax si non du am lu ko métti torop si làmb ji xam nga nag ndax mu ngi siy defaram déet mais nag ci defet la jugee waaw te daanuwul woon su amul sens day daanu quoi amul sens day daanu waaw kubar naka yàlla dimbali nag ba may ko ndam quoi ndax man su nekkee am naa leen lu may joxe comme ndam wala saar boobu moom laay jox pour mu am ndam ndax moom laa dëkkal dëgg la waaw ndax gën a jege gën a yeey te nag balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk ba pare quoi dëgg la mais nag yàlla baax na naka yàlla jàppale te suturaal ko ndax yàlla yor sutura dëgg la incha allah sëñ Abdourahmane li bëri di laaj mooy ndax sëñ Abdourahmane gàllaaj gu weex lay liggéey alxuraan kese lay liggéey wala da cee boole gàllaaj gu ñuul non liggéeyu ma alxuraanu kese nag wax dëgg yàlla ndax nag jamono daa am fu mu toll foo xamante ne nit ñi jooni moo leen gënal xaaral yàlla baax na wala xaaral tuuti wax dëgg yàlla ndax liggéey dafa am liggéey yoo xamante ne comme par exemple tey da ngay gis liggéey nit buñ sànni liggéey tey waaw nit kooku noonu nekk si diggante dund ak dee kooku noonu xam nga doo ko jox garab naan ko sangul ay jour waaw kooku da ngay fexe mu deñ léegi loolu day te liggéey ak liggéey buñ la mën a def moo xam kortu la moo xam dañ laa liggéey sëf ko si mbaam wala ñu sànni ko si xaj ba dee daa loolu yëpp am na si yoo xamante ne par exemple tey ji ñu koy bind si deru till waaw suñu paree dañ koy dem jox xaj bi su ko laalee day dee si saasi nit kooku noonu nag suñ ko defee nit kuñ dugal turam si affaire yi kooku tamit day dee si saasi mënu si dara la ilaha illallah affaire bi 3 heures de temps lay diire si moom 3 heures de temps day dee force waaw kubar moo xam tey la wala day wala gannaaw ndax sénégalais dafa am lu muy bëri di wax muy lu yàlla na mu du am affaire yooyu noonu mais yàlla dafa am ñu mu kàttanal dëgg la dafa am ñu mu kàttanal ba pare may leen doole gis nga dafa am wàlliwu yàlla am na ñoo xamante ne wàlliwu seytaane lañ te gis nga seytaane dafa toppandoo yàlla ba nuroog moom ndax seytaane mun na rey mun na dekki te yenente bi rek a ko të ndax yenente bi day dugal àjjana tey seytaane mënut a dugal àjjana dëgg la léegi nag seytaane tey di nii am na ñoo xamante ne am nañ si moom loo xamante lu ñu wax da koy def am na ñoo xamante ne tey par exemple côté Jalan ndax dañuy liggéey si côté Jalan tey soo ñëwee soo ko rayalee lépp lu mu bëgg defal ko tuural ko sàngara rayal ko ginaar mbaa bëy ça dépassé nit ki soxlam bu mu am dëgg la da koy faj si saasi moom Jalan waaw te Jalan du yàlla di affaire jinne la la ilaha illallah da koy faj si saasi te nit du si man dara
waaw ko war su nekkee ay affaire wu làmb ak ay affaire yooyu noonu laajal mbër yi yenn saa da nga gis mbër bu dugg si biir géew day nekk si làmb ji bu muy ñëw start rek lépp day nekk si làmb ji mais su duggee si biir géew bi lay génn si làmb ji rek absenté waaw léegi kooku la ma ko génnee si làmb ji loolu galaaj bi ñuul moo koy def galaaj gi ñuul moo ëpp lu mu koy def waaw ay yenn saa di nga gis mbër bu ñu fas man nag làmb moom léegi dama see bàyyi di fas mbër wala di liggéey nit quoi wax dëgg yàlla ndax ñemeetuma ko quoi ndax nag nit ku nekk da ngay xalaat ba mel dëgg la ndax làmb moom mi fu seytaane dinaa yóbbu mbër nag ba mu daan ba mu def lépp mais du ma sëf mbër bi beneen mbër bi du ma ko tax du ma ko def dara mën naa laa ray nag ba nga dee ba dara doo ko mën yow daanu si rek ngay gis mais nag du ma la si tax du ma la def dara loolu nag moom affaire course la quoi du ma si yaatal noonu dëgg la ndax gars yi damay bañ mooy loolu ñu piraat ko dëgg la mu tax jërëjëf sëriñ Abdourahmane nekk fii ci Yeumbeul lu dëbbuun pharmacie Avia 5 numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché mooy 78 306 48 96 képp koo xamante ni bi yittewoo ko rek incha allah rabbi soo jokkoo ak moom sa aajo faju Cheikh yi bëgg naa ñu wax ci wàllum bayre ku la xam sa entourage xam ne képp koo xamante ni ànd nga ak moom bëri na coow lool macha allah Cheikh bi ak ay bayre naka lay demee waaw bayre nag daa bëri façon bayre am na man boog xam naa si lu mat ay 30 yooyu yaakaar naa ay 30 façon waaw yu bokkul mais nag bayre dafa am yoo xamante ne par exemple am na ñuy liggéeyee si suratu Yusufa am yoo xamante ne dañ koy liggéey si côté boobu si côté xam-xam bu weex la am na ñuy bind suratu Yusufa ba mu jeex mais saa soo yeggee si Yusuf xam nga Yusufa si biir saar bi da nga bind gis ay Yusuf yu bari dañ koy bindee lem doo ko bindee daa doo ko bindee big foot lem nga koy bindee sa tur nga si bind na doo bind Yusufa dëgg la mais nag am na ñoo xamante ne dañu bind Yusufa bi yaatal faa bi léegi suñ ko yaatalee faa boobu dañ ciy dugal seen tur suñ fa dugalee seen tur après suñ paree ñu tëj ko ba saar bi jeex loolu nga jël ko nga sangoo ko am na ñu si booleeg 7 parfum yu bokkul nga sangoo ko 7 jours bayre moom nit du la ko ëpp mais ba tey saar boobu noonu am na nag noo koy bindee loolu moom dama ko joxe ndax day lore dëgg la soo ko sangoo wooye nit du la teree dugg kasu mais nit du la teree siw laa ilaaha illallah maanaam kenn mënu laa teree siw waaye foo jaar nga dem kaso force laa ilaaha illallah mu neex mu nakari kay da ngay jaar kaso force moo xam ne 1 an nga fay def moo xam benn jour nga fay def loo ko mën a def baax na mais daal di nga dugg kaso am na nag beneen boo xamante ne dañ koy liggéey si alam nasara boobu tamit bu weex la su fekkee côté bu ñuul pour wan la ni xam nañ côté bu ñuul bi xam nañ côté bu weex turu iblis moom iblis man yaa iblisu am na ñu koy jël di ko bind mais loolu daa xaw a doy waa tuuti moo tax du wax lépp lu muy àndal iblis da bëri na coow mais xam-xam bu ñuul dëgg la soo ko defee tay at bii nii nit du la si teree tekki nit du la si teree siw soo doon laaj réew mi sax duñ ko jot laa ilaaha illallah te loolu nit du si mën dara te turu iblis dañ koy liggéeyee Allahu akbar mais nag xam-xam bu ñuul la ndax dafa am loo xamante ne da ngay rendi ginaar si deretu ginaar bi loolu nga koy bindee laa ilaaha illallah soo paree tamit day ànd ak mbërëgu jigéen mooy comme jigéen su gisee mbaax ba pare deret boobu tamit dañ ko si am ñu ko si boole laa ilaaha illallah alal ak bayre moom force da nga koy am mais da lay limité quoi moo tax day limité sa dund laa ilaaha maam day limité sa dund waaw soo waroon dund 40 ans mën na kaa def 30 ans wala 35 ans Allahu akbar mais nag yooyu moom duñu neex a joxe si télé laa ilaaha illallah ba tey tur boobu noonu am na ñu si yàq nit yaxeet iblis gis nga mu def luy baax déedéet am na benn doomam ko dégg de waaw am na benn doomam bu ñuy tuddee alxanaas moom iblis waaw doomam boobu noonu turam am na noo koy bindee dugal si turu iblis soo si dugalee nit kooku day yàqu yaxeet comme ni iblis yàqoo laa ilaaha illallah Allahu akbar te nit kooku su fekkee jigéen la day ëmb rek su fekkee góor la day ëmbal rek laa ilaaha illallah xam nga iblis moom mooy sëy ak boppam mooy sëy ak boppam di ami doom iblis amul jëkkër amul dara mais am na ay millions yi doom laa ilaaha illallah loolu nag soo ko liggéeyee si nit def ko si jigéen soit nga def ko jigéen wala nga def ko góor soo ko defee góor moom ëmbal may nekk métier mais soo ko defee jigéen tamit waaw moom tamit day am doom rek laa ilaaha illallah dina mel ni kaña gu ndaw kay Allahu akbar jërëjëf sëñ Abdourahmane foo bëgg ñu jeexalee waxtaan yi mooy combat Balla Gaye Siteu ñoom ñaar ñëpp jibi si nañ ci dëkk bi gis nga leen jamono ji ñoom ñaar est-ce que mystique jàpp na leen mystique nag jàppagu si kenn mais nag Siteu day ëpp Balla Gaye gàllaaj mais gisuma Siteu daan quoi Siteu mën na ëpp Balla Gaye gàllaaj daxaa ëpp gàllaaj mais gisuma mu daan quoi
la ilaha illallah. waxuma nag Balla Gaye day daan waxuma Siteu day daan loolu yëpp sama nga ñu néew si. mais daal damaa gis nga nit ku nekk loo gis rek nga sañ a wax. dëgg la laay dëgg la. mooy Balla Gaye Siteu da ko ëpp gàllaaj te loolu lu muy daal Siteu daa bari quoi Siteu waxoon naa ay interview yu bari. ne Siteu day daan mbër day rey mbër ba mu dee mais lu ko war a daan la dul andi. la ilaha illallah. Siteu contre Modou Lo daa waroon a daan contre Lac de Guiers daa waroon a daan te ñaar yëpp daanu si benn. moom day ñëw rey mbir mi ba mu dee. waaw mais waaye di yëgali moo koy të. moo koy të te contre moom Balla Gaye nag moom gis naa si gàllaaj yu ñuul yoo xamante ne mu ngi koy def yoo xamante ne jugewul sax Sénégal. dina ëpp Balla Gaye nag gàllaaj trop dina ko xaw a laal sa côté mystique mais gisuma mu daan Balla Gaye de. waaw ko baram. wax dëgg yàlla gisuma mu daan Balla Gaye te maa ngi dégg nit ñi di wax naan combat bi dina diir ay 10 minutes ak yooyu. mais gëwuma loolu de. gëmoo combat bi diiree. gëwuma ko de yàlla nag mooy xam lu xew waaye nag instant bi wax dëgg yàlla gëwuma loolu. incha allah mais nag lu tax bëgguñu see sori ñaari cas yi ñu ngi am ñu ciy waxtaanal quoi moo tax. dëgg la am na si ñenn ñoo xamante ne ñu ngi waxtaan ak ñoom. moo tax bëgguñu see sori à 100%. dëgg la ndax ragal nañ si waxtaan bi sottee ñu liggéey si kenn. incha allah. incha allah. jërëjëf sëriñ Abdourahmane nekk fii ci Yeumbeul Route de Boul pharmacie Afia 5 cheikh bi. ñu kontaanee la bu baax rek di la ñaanal yow it jàmm yàlla yàlla guddal sa fan bu baax a baax di la baalu àq ci tabaski bi ñu génn. ñu bàyyi rek nga tàggoog mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo doon seetaan. sëñ Cissé ñu lay siyaar bu baax di la safoo bu baax a baax di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak si julli gi nga xamante ne jóge nañ si di wax ni ñun ay jaam lañ rek yu xeebu dëgg la te wax nit ñi nañ def sëriñ yi ay nit sëriñ yi mënuñu fee nekk ay malaaka te du ñuy jinne ay nit lañ ni ñëpp dëgg la nit nag yenn saa day ñëw si yow ñaan loola yàlla ba pare du génnee saraxam du la fay lu ko jar ba pare su gisul dara ba pare bëgg laa sonal gis nga ñaan daa metti walaay dëgg ndax nit yow pour nit ku lay ñaan loo moom day ñëw jox la benn téeméer wala benn 20 000 da lay jox ba pare dem tëddee lalam di nelaw walaay dëgg la ba pare sant la liggéey boo xamante ne yow da lay teree nelaw ay at laa ilaaha illallaah liggéey bu diis a diis liggéey bu diis a diis di ngay bañ a nelaw di wérdu di naafila di jug guddi di dem àll wala di dem géej di ko defaral ay mbiram moom mu ngi si lalam di tëdd di nelaw rek te loolu dafa métti nit ñi nañ jox cër sëriñ yi te tamit nañ leen wàcceewaat seeni biir dëgg la yàlla nag day am ay tànneefam yenente bi nit la ni ñëpp mais yàlla dakaa tànn si nit ñi moo tax mu gën sëriñ yi tamit ay nit lañ ni ñëpp mais yàlla da leen a tànn si biir nit ñi moo tax ñu xaw am ñuñ sut gënuñu kenn nag mais am nañ ñuñ sut nit ñi nañu comprendre sëriñ yi kuñ si woo jotuñu la buñ ne kii dafa fuy wala dafa beew wala dafa nàngam beewul fuyul mais soo ko sant day fekk ni peut-être man lu may wax sama bopp laa ko jëlee day fekk ne nit ka day concentré wu si liggéey ba du tal téléphone dëgg la ndax tey mënumaa téye kurus di wérdu loo xamante ne 1000 laa si war a wérdu dem ba 900 nit woo ma walaay dëgg la ma dagg wérdu bi naan damay jël nit ki waaw commencé waat à zéro waaw xam nga loolu yëfu nit walaay dëgg la ma koy bàyyi noonu suma pare ma woo ko incha allah di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp sutura di wax ni lépp lu fi jub ñu xam ne yàlla la lépp lu fi dëng ñu xam ne man la ndax doomu aadama la yàlla bind si matadi te ñun ñëpp a yam man matuma keneen ak keneen matu man nag mënuma xamuma sañuma yàlla mën yàlla sañ lépp lu ñuy def dañ koy teg si yàlla lu yàlla newul suñu yoon new si lu yàlla ne nag ñu ngi sa biir dëgg la incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëriñ Abdourahmane moom it wax dëgg yàlla di ku yàlla baaxal di jàmbaar joo xamante ne bi di taxaw xale yi wax dëgg yàlla loolu yóbbante bu ma yóbbante di yow la ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci sa taxawaay rafet na yàlla yokk xam-xam bi guddal fan yi bu baax a baax a baax mbokk yi woo leen di abonné di partager mu gën a yaatu ñu di siwaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf